asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyaat bu baax a baax kenn ku ci nekk rek foo mën a ne ñu ngi leen nuyu waaye nag ñu ngi nuyu kilifa diine kilifa aada di nuyu suñuy waajur di nuyu itam waa Sénégal di leen nuyu bu baax a baax di nuyu ñi ci hôpital yi ak ñi nga xamante ni itam ñoo nekk la caabi féete ginnaaw ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal yàlla suñu borom yàlla génne leen ba ñu dellu seen njaboot ñu ngi ziare ñëpp di kontaan bu baax a baax ci ñi nga xamante ni ñoo ñuy suivre saa su nekk ci li nga xamante ni mooy émission bu mag bi li ci diaspora kon nag Mamadou Pène maa ngi lay nuyu. Aram Fall maa ngi lay fay maa ngi lay delloo cant. maa ngi nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi yëpp di nuyu képp koo xam ne Sénégal nga ne wala nga nekk bitim réew. si monde bi yëpp li lébu yi di wax naan bopp ba ngeen but ba wut. bàyyiwuma kenn maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm yàlla def jàmm ci réew mi. yàlla na yàlla defal jàmm ak salaam. defal ko mbooloo mu jullit di nuyu samay famille yëpp nag wax dëgg yàlla dëkk yëpp ba ku ne Sénégal sax wax nga sa famille ak yëpp ndax ñun ñëpp Sénégal lañu. merci beaucoup jërëjëf Mamadou Pène noonu nag laay jàllee rek ci ki nga xamante ni mooy Mama Gueye maa ngi lay nuyu. waa Aram maa ngi lay fay di fay ñi nekk ci plateau yi bu ma ko waxee nag xëy na doyen Pène la maa ngi lay ziar di la ñaanal jàmm. di wax ni tamit ñu ngi wax naan Ramadan Mubarak ci laay pëtaxuloo rek ci weeru koor gi am na ñu ko bëggoon fekkewuñ ko donc dama ciy jaare rek jaal suñu xarit di ko jaal képp kuy artiste muy Imam Bessane ndax daaw moom ñun la woon ren bu fi mu wëtee rek c'est parce que suñu borom la di ñaan Alxuraan jiitu ko ci bàmmeelam muy nit ku baax ku généreux ki xamoon loo xamante ni daan def loo xam ne neex na doomu aadama yi doon koo xamante ni wax dëgg yàlla kenn mun naa table liggéeyam ci art ci milieu cinéma bi donc yàlla na ko yàlla xaare àjjana donc di nuyu comme ni ngeen ko waxee kilifa diine kilifa aada yi mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yeeg ñëpp di nuyu àdduna bi yëpp incha allah di ñaan yàlla tamit koor gi ñu dëgmal mu nekk koor goo xam ne bu mu nekk suñu mujjantal koor yàlla niñ ci bëgg yàlla nañ ko yàlla defal merci beaucoup. merci Mama Gueye weeru koor mubaarak wax dëgg yàlla ñu ngi ci weeru koor nekk nag weeru ngëneel weeru jaamu yàlla weeru tuub say bàkkaar weer bi nga xamante ni képp ku ci def lu baax suñu borom da koy ful ba tax na képp koo xamante ni yaa ngi ciy def lu baax na nga ko yokku ndax weer la moo xam ni weeru njëkkante la ndax benn la ci at mi kon nag bu ñëwee suñu borom ñu delloowaat ko itam njukkal di woor di ci def lu baax dimbalante ci thème boobu nga xamante ni ci lañu bëgg a ñëw muy ndimbalante waaye nag foofu laay tamit jaalee ki nga xamante ni mooy Paala Samb maire Point E nekkoon ku baax di def social macha allah yàlla suñu borom jël ko avant ñuy koor kon yàlla ko yàlla yërëm ñam fa fekk yàlla na leen yàlla xaare àjjana. amiin Mamadou Pène dañu waxtaanee koor gi nga xamante ni def lu baax ak ndimbalante ki amul ki am na ko yóbbaale ndax am na ñoo xamante ni dinañ woor ba war a naan ndox duñu am luñ teg seen kër Mamadou Pène. waaw comme ni nga ko waxee rek weeru koor moom bu fi nit ñi duggee rek première il faut nga maandu mooy tax ngay wax ci nit ki lu baax soo maanduwul doo mën wax ci nit ki lu baax ñàkk maandu nag paasewul ay nit di waxtaan nga ñëw rek dégg waxtaan rek xamoo fu waxtaan commencé xamoo première ba xamoo deuxième ba bëgg a xam dernière ba nga ni si wax dugal sa wax ni waaw kii de nangam ak nangam wax si loo wax joo xam ni kooku li nga wax si moom nekkul si yow li nga wax si moom si yow moomu la nekk yow mi ko bëgg a ñaawal te fekk moom waaw maandu dafa am solo ba tax na kon may ñaan Sénégal gépp ku nekk Sénégal ak bitim réew fu mu mën di doon daal te nekk jullit parce que nit ki mën na nekk jullit di këpp di julli ñu ne jullit la fekk booba ki nga xam ne nekkul jullit sax a ko gën baax xol te yooyu yëpp dafa am si Sénégal waaw kii chrétien la nga bëgg ko xoolee ni du jullit déedéet parce que koo chrétien bi dafa bëgg yàlla sunu borom yàlla mi nga xam ne moo bind jaam dafa ko bëgg waaw ki bëgg ki nga xam ne moom lépp di mooy xañe mooy maye mooy joxe nga kooku bëgg ko yow nga bëgg ni ko waaw comme nekk du julli rek daal xolam fekk boobu moo la gën a baax xol foofu waaw te yàlla dañuy wax ni képp koo xam ne yaa ngi wax si nit lu bon sa bàkkaar sa yiw gi nga waroon am ki ngay wax lu bon yowmal xiyaam dañu koy peese sa yiw ak sa bàkkaar li nga doon waxal kee si lu bon
kooku bàkkaaram ëllëg yow la ñu koy sëf sa yiw gi nga waroon am yow kon ki nga doon wax si lu bon moom la yàlla di jël sa yiw boole ko si yiw waaw bascule nag bu fekkee ne ba yiw bi moo ëpp bascule boo ko tegee yàlla dafay peese comme ni ñuy peese ni ceeb bi buy kii bu ëppee daanu nga ni ëpp na ñu mu wàññi ko ba mu yem yàlla day peese yàlla day peese yawmal xiyaam yàlla day peese yi bu sa bàkkaar ëppee mu wat dafa mu ngi mel ne rek yàlla defar ak safara fi defar àjjana fee léegi di peese sa yiw ak sa bàkkaar bu watee bu ëppee côté safara la jëm yàlla ma nga lay wan ne la fee nga jëm bu yiw gi ëppee bu jëmee nii yàlla wan ne la li nga doon def lu baax la kii doon la waxal lu bon yëpp bàkkaaram sa bàkkaar dama ko koy sëf am ci yiw gi nga xamante ni moo ëpp jëm fi nga xamante ni bànneex la ndax safara yàlla nañ ci yàlla musal kon nag nañuy def lu baax tey diggalante lu baax te yéenante jàmm moom waaw weeru koor comme niñ ko waxee di weer bi gën a màgg ci weer naam suñu àll weer nag soriwul waaye dégg nañ ni 12 mois yi moom mooy weer bi gën a màgg donc benn weer la rek ci biir 12 mois yi yàlla nag namm ci bon defal ñun moom defaluñu yàlla lu tax sax moom mu nuy sant ñun moom moo ñu defal lu tax ñu koy sant comme moo nu bind donc ci kaw bind mi ñu bind tamit amul dara luñ ko jox ñun donc ñun rek ñoo am pour di ko topp di ko mën a jaam kon weeram yi nag bu jotee mu ne nañu di julli di woor mais xam nga dafa nekk weer woo xam ne dafa xaw a complexe moo tax ñu ciy bañ lu bari comme dañu la voilà maanaam boo wooree dañ naan sa lépp a war a woor say cër yëpp a war a woor moo tax mu xaw a metti xam nga bu doon woor lekk ak naan rek lañ la tere kon du dina xaw a équilibré mais doo wax doo def doo xool loo warta xool doo laal loo warta laal donc tu es limité quoi moo tax nag mu nekk weeru koor mu nekk koor goo xamante ni dafa nekk weer woo xamante ni weer wu ñu war di sellal la à tout moment li ci des nag moom am na ñoo xamante ni yàlla da leen dimbali weeru koor bu jotee danañ ko man mais ci kaw man gi ñu koy man dañ koy yemale seen bopp te dafa waroon a yaatu waaw dafa war a yaatu te loolu dafa war a universel ku ne war cee gis sa bopp ndax nag yow li la yàlla jox yàlla dafa bëgg tamit ku koy dimbali ci jaamam rawatina weeru koor nga dëkk ak sa mbokk dëkk ak sa xarit dëkk ak sa am di jàmm xam nga war koo dimbali mu leer na kii loxoom jotul ginnaaw mu leer na yow li nga koy defal du la yàqal dara waaye tu préfères defal ko koo xamante ni boo ëllëgee day toog fële di la tàccu di la mbiibal ak a fecc ak a gërëm donc yooyu dafay nekk genre samba àllar te loolu du am sens li am chance dëgg mooy boo ko mënee defal ko ki nga ko war a defal donc loolu daal pour l'instant ñu xool ba si kanam tuuti mais weeru koor daal weer bu màgg la nañ koy sellal rek incha allah voilà wax nga lu am solo weeru koor nekkul rek ni weeru koor danga war a am yemale sa bopp ndax am na ñoo xam ni bala ñoo mën a jëf lu baax dañuy xool ba mbooloo mi toog ñu jëf ko pour bëgg ku leen gërëm mais am na ñuy def lu baax loo xamante ni bëgguñu ku ko xam dëgg la dañ koy jëf te bëgguñu ku ko xam ndax nit woor ba ngoon jot amul lu mu ndogoo nga yëkkati ci sa alal jox ko bettee nga ko loo xamante ni buñ koy lekk seen xol day neex yàlla suñu borom dina la ci fay dëgg la loolu tamit jar nay seetlu bu baax a baax macha allah bàyyi ci xel ndax it nag àddina jàppalante rek la ndax dangay am tey suba nga ñàkk wala nga ñàkk tey suba nga am Mamadou Pet dëgg la xam nga yàlla dafa nuy misaal fii si àddina te ñu bare bàyyiwuñu xel loolu xam nga comme li ma gi wax sànq boo wooree sa lépp war a woor say cër yëpp yàlla dafa nuy misaal foofu comme lan misaal bi yawmal xiyaam sa léppay wax boo gisee ñu ne la boo wooree sa cër yëpp dafa war a woor yawmal xiyaam sa cër yëpp ay wax benn par benn est-ce que ñaareel ba ñi nga xam ne ñu ngi def te yàlla tax ak ñoo xam ne dañuy natt muuri koor di leel nit ki warul ki nga woor ba pare wooral ki nga xam ne mënul woor
nga wooral ko. wala kii woor amul lu mu ndogoo wala amul lu mu xëdd nga dindi ko jox ko. jox ko yaa ngay mottali sa yiw yawmal xiyaam bu ñuy peese sa yiw. nga bëgg yow sa yiw ëpp sa bàkkaar. moo tax nit ñi di def te yàlla rek a tax. mais Sénégal léegi ñu ci bare ak yeneen réew yi sax. defatuñu te yàlla tax. nan ngay joxe nit. indi sa télévision. monté. nit ñi nga rangloo leen ñu rang. nga leen di jox nit ñi di gis ne yow yaa ngi joxe. lu tax defoo ko fële teg télévision ba fële. def ko sa quartier ba. mais déedéet dañuy taal télé bi. indi seen caméra monté fii monté fee nit ñi rang ñu joxe ñu wane la nga sol sa grand boobu toog ñu wane ni kii mooy joxe. dëgg la. yàllaa nga lay seetaan di la wax da ngay wane ni yow yaa joxe ni te man ma ne la woon di joxe te man rek ma tax. waaye léegi loolu amatul. ñi nga xam ne nag am na ñoo xam ne ñu ngi fii si Sénégal. di defar seen yiw pour yawmal xiyaam ëllëg. mooy ñi nga xam ne dañuy romb nit rek. jël 50 000 wala 100 000 boo ko rek wan la ginnaaw nga naan waaye mu continuer dem. buggul kenn xam ko. même bu doon 100 francs am na ñoo xam ne dañu la koy joxe rek wane ginnaaw du ñu bëgg ñu ne kii moo ko joxe. loolu moom moo nekk loo xam ne moom la ñu war di def te yàlla rek tax. wala nga am sa si nit ñu baax ñi laa nekk ba léegi. nga am sa benn 1000 francs kese. ngay dem romb koo xam ne wóor na ne la amul lu mu jënd tàndarma nga jël téeméer ba jox ko. yow nga jël téeméer. yooyu yëpp yàlla dafa koy fay. yow ëllëg yawmal xiyaam. te loolu lu bare nit ñi da ngay gis ko am. ay milliards. yow amuloo la dul benn million. borom milliards yu bare yooyu du bëgg a laal milliard il faut mu bëgg a coppati ci sa million boobu nga pour milliard am gën a yokk. dëgg la. te loolu mën naa ni yàlla bëggul loolu yonent bi bëggul loolu. pour nu bàyyi ko xel di def te yàlla tax. waaye def njistal am na ñoo xam ni am na si sëriñ yoo xam ne nit day feebar. nga ñëw si moom mu ñaanal la defal la ay duwaawu. defal la loo xam ne sa yaram dafa da nga siy yëg sa yaram. nga dem bëgg koo jox sax mu ne la baal ko. ma ngi mel na tey Mbisaan imam Mbisaan moom moo artiste comédien boobu kii doon wax léegi. fekk naa ba tey ay wàcce kaamil. muy wàcce kaamil bu paree ñu bëgg ko jox mu ni déedéet. même maa ngi ñaanal sama xarit bi ma bëgg a wax nii dëjëm. Mbisaan ñëw na fa wàcce kaamil. mais ba ma ko joxee xaalis dafa ni ma ko jël. muy Démbi Fall maa ngi koy ñaanal. moom moo jaañ. ñoo doon ànd. ma gis ñoom lu baax ba lu mel noonu moo baax waaye nag yor sa xaalis booy kii di wane woo di soxare nit yi. loolu yawmal xiyaam bul yaakaar ne yàlla du yóbbu kenn àjjana te defoo. dëgg la. li may tëje mooy. même tubaab. dafa visé wu si yàlla te ñu bare xamuñu ko. mission bi tubaab di wax mission. yàlla mu nga nu ko wane si sunu maama Adama. maama Adama lan la woon. suuf la woon. booba yàllaa nga nuy wan ne képp ku ñëw fii itam mission laa la fi indi booy mission bi jeexee booy ñëwee si man nii sa maam mel moom ngay mel. noonu ngay mel si suuf ngay mujj. dëgg la waaw. kon ñun ñëpp dañu war a mandu te jàpp si yàlla ak yonent yàlla Muhammad bañ a kii sëriñ yi dañu leen indil fii pour ñu wan nu yoon bi. jaaral fii boo fi jaaree yoon boo si jaaree jàdduloo doo réer. sëriñ yooyu nag yàlla dafa leen indi jox leen xam-xam yooyu. pour ñu mën nu won yoon nu bañ a jàdd. dëgg la pour yàlla yow ma koy am ëllëg mu. macha allah Mamadou Pène am na solo ba tax na gis nga ko nit boo tàllalee sa yoon rek di dem. bul geestu. ndax boo gëstoo baa nga jàdd da ngay fakkastalu wala nga réer. waaye boo jaaree ci yoon bi nga xamante ni rek moom la suñu borom daal di jagleel képp koo xamante ni jullit nga. defe naa ni boo ci toppee rek di nga am lu baax. mais am na ñoo xamante ni Mamadou Pène tey lépp lépp lu ñuy def rek. dañuy bëgg ñetta biir ruq yaag ñetta biir koñ yi gis ko. te weer wi nga xamante ni weeru ngëneel la. lépp lu ci suwaay jëf rek suñu borom dina la ko fay. dëgg la man dama naan lan moo tax sax ñu naan weeru koor kese rek nañ ci def lu baax weeru koor même bu dul weeru koor nañ jëf lu baax. ndax nag nit ki lépp loo xamante ni moom nga ji rek moom ngay góob. mais lépp loo fa jiwul doo ko fa fekk. dëgg la kon nañu gën a royaat ci mag ñi baax ñi roy ci ñu baax ñi. roy ci ñuy def lu baax. ndax nit bu xiifee daal ma mëggee na nga ko dimbali. dëgg la ndax nag am na ñoo xamante ni dañ lay gis. ngay solu te or que yow amoo loo lekk.
mais dañ lay ñee. buñ la waroon a jox dimbal duñ la ko jox. dëgg la dañuy dem ci ñi nga xamante ni yelloowuñ ko ñu jox leen ko. kon nañ ci bàyyi xel ma mëgay bu baax a baax. loolu mooy ngisal. loolu mooy ngisal effectivement du weeru koor rek la ñu war a def lu baax moom dafa war a nekk lu ñu titularisé. ndax xoola julli du la wàcc mukk aram te koor mën na laa wàcc boo feebaree mën nga bañ a woor. ci li ma xam quoi ci li ma xam mais julli dégg naa boo feebaree sax ba tëdd sax say xeef wala yu demee noonu da ngay julli kon julli du la wàcc kon def lu baax mënta wàcc doomu aadama à tout moment war nga ko def comme yow yàlla dafa xool nit ñëpp seppi la ci biir nit ñi c'est pas parce que yaa gën nit ñi mais mu am lu mu la nàkkal jox la ko moo tax bu la ko joxee danaan la lekk ko lekkin wu rafet may ci nit ñi mais bu fekkee lekk ko lekkin wu rafet la desoon ca nàkk wa lay jël dolliwaat weneen nàkk seet ku mel ni Mamadou Pène mu xam ne bu ko joxee dana ko lekkin wu rafet may ci ay mbor ay kiyam c'est-à-dire dafa nekk loo xamante ni wërsëg la mais wërsëg boobu ba mu la koy jox dafa bëgg nga yaatal ci mooy bu mu yem ci yow rek parce que tamit am na ñoo xam tey ji ñu ngi liggéey alal boo xam ne duñ ko fekkee njariñ loo fekkee donc boo amee stabilité yàlla may la mu leer na li la yàlla may du sag njàmbaar du sag ngóora du sag dara yàlla moo ko neex rek mu xool ko ba mu neex la mu neex ko mu ñu jël dara def ci yow donc loolu da nga ko bu dara nekk partage ci yow loo war a ne maanaam da nga ko war a séddale te aram alal maanaam maye baan en fait maye nekkul ci alal bu bari maye ci xol la maye di nga gis koo xamante ni tey jii mën ngeen ànd nga yor sa ñaar fukki junni mu yor junne mu lekk koog yow bàyyi sa ñaar fukki junni kon maye ci xol la bari na ñoo xam ne tey jii ñu ngi fii amuñu lu ne gaañ mais dañuy maye te seen loxo ndijoor bi seen càmmoñ bi du ko yëg bu ñuy joxe c'est-à-dire dañ koy defee ci façon boo xam ne du nekk ngistal li am solo mooy booy def da ngay def te yàlla tax parce que da nga ciy séentu ngërëmal suñu borom mais li ma Mamadou Pène di defal ma naan ko jërëjëf Mamadou Pène mën na wax merci beaucoup amin jërëjëf genre boo ko kiyee mais li am solo mooy pay suñu borom parce que bu fekkee man dama koo defee ak sama xol defee ko wax dëgg la ak yéene Mamadou mën na xam loolu moom en personne mais yàllaa koy gën a xam donc loolu moo ci am solo sama ngërëm wala taxaw fee di tëggi tama wala di fecc di wax ci moom lu baax bien vrai que nag lu baax sax dañ ko war a fësal mais ci beneen façon parce que dafa am façon positif ak négatif am na koo xam ne daf koy defee pour bu ëllëgee ñu ci wane ngóora ak ci ay mbagam di ci wut tur wala di ci wut daraja donc kooku taxut may wax mais am na koo xamante ni da koy def rek te yàlla tax danaan sax xoolal sëñ bi bu ma sañoon bul ŋaan te kooku xam na li ci ne xam na conséquences yi xam na ni moom du moom mais suñu borom la suñu borom la loolu muy joxe noonu du moom suñu borom la moo tax ñun ñëpp kenn ku ci ne am nga droit def lu baax saa su ne xëy na dañoo beral weeru koor gi ne weeru koor bu ñëwee da nga ciy def lu baax waaye lu baax moom dafa war a nekk lu naturel dafa war a sax comme ni julli di saxee ci doomu aadama mbaax googu dafa war a sax ci ñun yàlla nañ ko yàlla defal ku bon ku ne yàlla na la yàlla dimbali ba nga jubbantiku yàlla defal la nga mujjee baax waaw incha allah voilà dara yàggul voilà incha allah sa kàddu am na solo ndax àdduna dara yàggul ba tax na ñi nga xamante ne ñu ngi diaspora ñu ngi leen ziar ñoom itam bu baax a baax ndax itam ci la ñu bokk ndax bu weeru koor jotee dina dëbbal ba yónnee seen i njaboot dëgg la woor ci woo anam bu am solo ñooñee itam di def loolu tey lekkuñu ci dëgg la di ma naan ki nga xamante ni mooy jëf di yónnee te day saar du dankub ceeb du ci ndogu kooku jar naa gërëm jar naa sant yi tam dëgg la ndax ñi nga xamante ni ñooñu lañ koy jox tamit nañuy ñaanal ña leen koy jox wallaay dëgg ndax nit du loo yelloo ñu jox la ko rek nga ni maa ko yelloo li nga yelloo ñu jox la ko kala ko jox ñaanal ko yàlla suñu borom dëgëral ko ba nga xamante ni li muy uti dina ko am kon loolu tamit dafay am solo ñi nga xamante ni ñoo nekk diaspora dañu sonn macha allah ndax lu ñu uti rek ñu ngi koy joxe lu ñu uti ñu ngi koy joxe nañu sax ci lu baax ku baaxul woon na nga jéem a baax macha allah xam naa ni dinañ dem nag régie bu ko defee bu ñu del siwaatee ñu mën a del siwaat daal di koy yaatal bu baax a baax Mamadou Pène ndax itam defe naa ni ku mel ni jee asu sare itam loolu lay def ci lu baax rek la dëkk nga wax ci ñaari kàddu ñu dem régie ñëwaat macha allah foofu laa doon jëm sax dafa am ñoo xam ne dañuy politique am ñoo xam ne seen politique mooy social koo ngay tudd mu naan muy jaasu sare social lay def te waxul sax socialu àddina nii de socialu àddina ak socialu yàlla sunu borom parce que daara yi social di tabax daara dafa dugal ay nit ñuy jàng nga yore seen lekk yore seen naan yore seeni yëre
kooku yaa ngi social ab si mbir yàlla te jaasu sare loolu lay def wala mu gis nit koo xam ne amul kër dafa sa bu muy xale ba léegi musul am kër musul am dara mu xool kooku rek daal di koy jëndal terrain tabax ko jox ko caabi ne ko duggal kooku loolu lay def am na ñeneen ñuy def comme jeesare sax bare na fi du jeex du xaaj waaw seen loolu lay def actuellement ni social si yàlla te yàlla rek tax xam nga sànq maa nga lay wax ni la comme affaire nit ku woor maanaam nit ku woor kii sànq dugg na si affaire boobu waaw moom ma wax na si lu am solo sànq dama dugg si yàlla bu mu nuy misaal si sa maama Adama mission boobu si la tubaab sukkandiku boo jëmee si service da ngay dem mission soo jógee mission ba boo ñëwee directeur bi day woote réunion kenn ku ne mu ne la li nga fa liggéeyoon lan la nga wax ko yàlla sunu borom mission boobu mu nu indiloon ku si def génn àdduna ba dem yow mal xayaam yàlla da lay wax ne li nga doon defi lan la waaw te bu boobaa da nga koy faram-fàcce li yàlla santaane si koor moo gën fuuf ñu nekk fi di wax leneen dëgg la macha allah jërëjëf Mamadou Pène kon nag noonu rek nag la nga xamante ni faaw ñu dem rési ñëwaat daal di xool li nga xamante ni rek moom la ñuy dégtal foofu ndax dafay am solo ndax nag li ma naan C'est Mon TV macha allah dafa nekk loo xamante ni lu am importance la ci réew mi nañ ci bàyyi xel bu baax parce que dama naan site bala télévision nay génne lu am solo nay teg waxtaan yoo xamante ni day am royukaay day am ay loo xamante ni dañ ciy jàng parce que itam ay ndaw réew lañ yoo xamante ni réew mi nga xamante ki yor réew mi war nay gën a jàppale ci ñu mel noonu ci ñi nga xam ne nag ñooy wane lu baax parce que dama naan waroo yor sa site internet doo ci teg lu baax lépp lu waaye def rek day ci def lu baax parce que nag itam nag mooy tax fay gi bu ñëwee day daal di neex kon ñu dem rési ñëwaat léegi ci kanam incha allah sëñ maar dangaa foroon bët di waaw sëñ Galaye maa ngi tuub de maa ngi bàyyi ma toog nii bàyyi ma toog nii nag yow moom taamu ko ba ñëwee rek nga may toogloo si kaw nag bàyyi ma toog nii rek yow xaw ngaa for bët di waaw ngeen def nag di sant bu baax ndalaay sant yàlla bu baax taarikaal ndalaay waaw gis nga de man koor gi ma heure bi damay tëdd rek danga xaw a ragal koor déedéet wallaay sama waaj doog a wàcc sonn rek ma noppal tuuti far kay ana yaay booy bi moom nag bi may ñëw léegi dafa moom dafay dem marché waaw nga dëgg xam naa dafa ñëwagul daal nga dëgg kay ndalaay kay taarikaal yow daal mu ngi noonu dama ne woon daal man bala maa dem fenn daal naa jóg rek jaar fii siyaare la daal moom ma rek comme que moom dañoo war a jaar ziarante rek mën naa fi jaar ziar la doog a jàll taarikaal looloo tax ma ne woon naa fi jaar waaw neen def nag ñu sant bu baax ndalaay kay dëgg la taarikaal la yow da ngaa baax ndalaay yow moom macha allah lii dugg leen chaque weeru koor moom di nga ñëw ziar si ma balaa ñuy bi dañoo war di te lii yëpp baax doo nga ko waral nag dëgg tax liñ dëkk ci koñ bi yëpp dëgg fa yàlla donc yow lu baax am yitte nag si nit waaw te loolu lu am solo dëgg yàlla waaw yow moom yow rek laa war a sant waaw mais yow daal koy boo di la ñaanal rek fan wu gudd it nga yàgg fi rek yàlla yokk xéwal yi ndax xam naa ne ñun magi quartier bi amuñu lenn lu ñuy jooy ndaxte lépp lu nga xamante ni daal war na yaa ngi koy def si ñun te mënoon la cee bañ a fekk jàkka ji moom dara manqué wu fa dara manqué wu fa waaw tarkaal la waaw sama war rek laa def man lépp lu ma fi def rek lu ma war la yàlla na yokk rek waaw ngeen koy ni ngay def nii rek di leen doon ñaan rek incha allah yàlla baax na comme que da ngay doog a wàcc daal bàyyi mu jóg rek yegg kër ga dama du fay jaaroon rek di nuyoo di leen bàyyi rek ñu yegg rek comme nga da ngaa doog a wàcc nii di dallu moo tax bàyyi rek ma yegg kër ga waaw daa ma yegg kër ga ah bëriwul nag ah jàpp ci rek man da
xam ni suukaru koor gi dina ñëw ni mu daan ñëwee. ah loolu wérante wuñ ko ni loolu moom xam naa ko bu baax sax loolu moom xam naa ko bu baax yow moom da nga ko daan defee moom da nga koy defee noonu rek mais daal bu fekkoon ne heure boo ma joxee junni amul dagg ci man xoolal jeexal naa tàkk xam naa ne boobaa comme nii laay doxi ëpp naa def jërëjëf jërëjëf moom daal jaajëf moom daal gallaay leen géew lépp mu ñëw waaw oui moom daar lépp mu ñëw kaa ma expliqué la ndax bu lépp jaamu waaw gis nga lii jeu la gis nga noonu la yombee boo tegee taw boo gañee da ngay am pour taw mooy lii mooy 1000 francs boo ko tegee boo gañee da ngay am 2000 waaw man damay joué de bàyyi xoolal bu lu tegal paire bi ne pour la doo def naa ko nag mais ma joué kii yarama ma taal nga gisoo nit ñax xanaa da nga koy comprendre boo tegee 5000 boo gañee da ngay am 10 000 loo teg rek boo gañee double bi ngay am du yomb la mu ngi nii gis nga xaalis yëpp gaan yow père xanaa bëggoo yokk sa dépense doxalal ñu xool loo teg foofu teg naa 10 teg nga 10 foofu nga teg waaw wóolu nga foofu waaw booy bu boo gañee am nga 10 000 waaw boo perte ñàkk nga booy togg li neex na booy bi mooy ñaari yoon ngay gañe man mënu ma fexe ba booy jaar appayage rek mënoo see nii nii Boy. rek lañ koy def appayage booy appayage boo gañee tan taw nga yor bokk naa waaw aja noo tax ñool booy 5000 laa wote yow junni nga teg foofu. waaw kon yaa ma yóbbaale 3000 dégg nga. waaw cooju bu acca ñëwal. père da ngay dem. loo dem junni nga dem. àggal suuf. ani bant bi mooy woo. sëñ bi àggal suuf fii kenn du fi di taxaw. non man daal man bu naree bëri ak coow yi nii man ma jaar nii dem. non non père toogal rek. parce que non mais ñii man maa leen gën a comprendre. booy fii sama géew la li ma fi bëgg mooy am. da ngay toog wala nga dem non bu naree am coow ma dem. waaw demal am sa junni boo joxee junni gañe 10 000 da nga ko am fenn. da nga may delloo jëndi ni. am kay toog nga jë. waaw ñëwal rek ñaan duubal sa poche yokk sa dépense man xaw ma yii de. xoolal lii duubal sa poche la yokk sa dépense toogal rek ñu see. al ko coos bu mu soos. père boo dugalee fii gañe nga boo dugalee fii ñàkk fils nga. bu ko nandal lan la ah mais duñ ko expliqué jeu bi duñ ko expliqué jeu bi. soo niwu ci carte bi père doxalal. defal li nga war a def man sama yëf bu amee wax rek du gaaw a def. xaalis baa ngi nii doxalal mu gaaw ndax sa xel gën a dal foofu nga wóolu nga foofu. sëccal lii booy. eh waaw mais booy yow lii tegoo ko ci yoon de booy père dal na si de. mais tegoo ko ci yoon mais tegoo ko ci yoon père dal na si de. tegoo ko ci yoon de nga nga booy. père dal na si de. jox ko xaalis père tegaatal 10 000 am 20 000. am na ñaari junni ba pare. tegal 10 000 am 20 000. ba am géew tuutaw gaan man motalu ma rek ku ma yóbbaale. sëñ boo matul nga arrière ne tuuti. booy père ñëw ñëwal ma jël noonu de sama xaalis depuis sànq ba tey yéen mooy. père père ñëw. tey laa yow. ah mu ne. fa la ngay ñibbi dama doon joué. waaw ah waaw bu gagné naa. waaw yow yaa moom géew bu gagné naa. waaw booy yow waay pour lan bëgg waxagu ko de. pour lan yow gañe suñu xaalis bëgg a dem waaw xanaa du joué gagné. waaw léegi ba ci léegi ku ci daw amul. doon gañe suñu xaalis bëgg a dem de père booy ku ci daw la am. maa kuccu daw. père loolu amu fi léegi mooy wóor leen sax. xoolal père loolu amu fi laa la wax sa loxo. xoolal ngay ñëw carte laa la war ngay ñëw ci géew booy bàyyi ko dina ñëw. seere na de. wuy ma def leen ndànk def leen ndànk. Purchase your tracks today.